asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xamante ni yéen a seetaan M2 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey nag dañoo ñëwoon defar leen benn vidéo bu xaw a ndaw waaye nag vidéo la boo xamante ni jàpp na woon ne dinañ ko def waaye dañoo dem ba ci jëmm jamono ñu xool ne mënul ñàkk parce que loo xamante ni lu nekk ci actualité la te en plus il faut que tamit ni yëkkati ci suñu kàddu daal ci wax tuuti ki nga xamante ni moo di affaire Kocc Barma ñu gën ko xam ci Alaaji Babacar Thiam moom jàpp nañ ko ci bés yi di passé mu nekkoon nit koo xamante ni yàgg na traumatisé bi nga xamante ni mooy di Sénégalais yi waaye am na ay seede yoo xamante ni ñu bari ñoo xamante ni maanaam lim leen def maanaam dafa nekk lu day waar ba tax na ñu daje demoon ci quelques audio yoo xamante ni maanaam Sénégalais yi daan nañ ko jokkalante ak moom ci dañuy gis dañuy yàgg ko jot dañuy daal di ko bëgg a indil tegal leen ko fi nga xamante ne ñoo di kii vidéo bi. incha allahu rabbi lépp loo xamante ni maanaam am nañ ko ci rek dinañ ko tegal Alaaji Babacar Thiam nag maanaam boo gisee mu tuddee woon boppam Kocc Barma bu dafa nekkoon une personne de xam ne anonyme ba ñu bari xam ñu woon kan la am nañu police sax am na ñu jàpp ne maanaam ñooñu ay complice la ba ñooñu tey lañ leen loxoom Kocc Barma tamit képp koo xamante ni maanaam dégg nga ko suñu maam ji baax dégg waaye tamit lii problème bi mooy que waa ji dafa ñëw jaa di jël suñu turu maam jooju baax jooju jël ko daal koy moom la ko léegi nag buñ ko jëlee moom la ko boppam ba pare au lieu que mu doon def lu baax waaye loo xamante ni lu doy waar la di jël ay vidéo sénégalais yoo xamante ni maanaam ñuy sëy lañ wala muy jël ay vidéo yoo xamante ni franchement nit ki du ci sol dara te ñu na ko doon def ñu ci ëpp ay sénégalais lañ mu créé woon ay site internet dem daal ciy dugal vidéo yooyu nag buñ ko ci dugalee ñu bari ñu ngi ko doon seet police commencé ma ko traqué depuis 2017 ba léegi nii nga xamante ni moo 2025 kin ci jàpp na mooy moom jàpp nañ ko moom mi ngi police defar nañ ci bu yàggul moom tamit war nañu indil ay leeral yu bari yoo xamante ni maanaam lu yéeme la parce que nit ñu bari ñi ngi xaar bu baax a baax ay mbir yoo xamante ni maanaam daana dox ci ay site yooyu nga xamante ni moom lañ jàpp ne moo ko moom site yu doy waar la waaye nag comme que police teg na ko loxo men ba tëj site yooyu nii xëy na incha allah rabbi enquête bi lu mu gën la gudd rek dinañ ci gën a am li nga xamante ni maanaam lu leer la ba tax na bu ko defee man sama kàddu dama koy yemale fii waaye tamit ñi nga xamante ni maanaam moo di audio yi ma leen wax ci début bi incha allah rabbi dama leen di bàyyi tegal leen ko bu ko defee ñun ñëpp ñu dégloondoo ko incha allah jërë ngeen jëf di leen wax na nag bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi bu fekkee ne aimé ngeen genre vidéo yi bu koy faral di def à chaque fois jërë ngeen jëf merci beaucoup. nga ma boo dee yàlla yow tawali bu leen ku xiif lekk li ma la wax dafa leer boo dee yàlla tawali bu leen ku xiif lekk xoolal li jëntuwuma loolu maa ngi yow jeex na c'est essentiel. la nga bëgg ba baax na xool sa photo yi nag xool suba fu dëkk foo ko gisee xam ne man xoolal yow boo dee yàlla tawali bu leen ku xiif lekk déggoo ma de defal la saf boo dee yàlla laa wax tawali bu leen ku xiif lekk partagé samay photo xool baax na bu ma ko yow sama photo boo ko partagé woo gàtt boo ko partagé it xoolal boo ko partagé gàtt ba ñu xam ne danañ xam ne ba ma la koy envoyé damay fay ak yow jeex na tàkk lii la kon yow wéroo xoolal defal lu la saf laa la wax danañ xam ne ba ma koy envoyé def ma ko woon suñu ma neex dama doon sëy ak yow envoyé la ko yow jaam bi nga doon damaa topp Baye Fall laa topp yow ins bi boo ñàkkee loo wax xam nga da ñàkk loo wax moo tax nga may sosal yow xam naa su ma ñëwoon tëdd ak yow doo fekk dara yow da yaa mën a duul yow góor jigéen bi wax da ins bi boo amatul looy wax bu la neexee nga wax bu ma dikkee doo fëgg tëgg ma waaye xool li metti sa xol bi muy buuj mooy maag yow jeex na te mënoo ci la fal ndayam doomu xaaj xoolal maa fay dugg ba mu neex ba xam yow yaa ma fay jëlee sama li jëntuwuma ndayi ko moom yow sa tuuru nday yow Iba Kase sa digg la fal nday saa yoo nooyee doomu xaaj góor jigéen bu ubbi seen fal nday kaw bu gàtt ndayam bi doomu xaaj